amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku ne ci turam ak santam di siyaar bu baax di xormaat nuyoo bi ñu ciy jiital Cheikh Souleye Sarr di kilifa fii ñu nekk ci jotaay bi parce que ndaw lu ne dara jaay ko ko yónni lay yor Cheikh Senghane Sarr moom la Cheikh Moussa Cissé Diabe daaru yónni fii yónneen ko moo dox ba agsi fii ñu ngi siyaar bu baax di xormaat di am mbégte ci Cheikh Diomaye Diouf jërëjëf am nañu mbégte parce que fi ñu jógee sëri na Cheikh Souleye maa ngi jégalu sax man maa ko tardel waaye xam naa ne heure bii waroon na teel a agsi waaye nekkoon ci yitte yi rek ci liggéey si Moussa bi kese loolu moo ñu xaw a guddeeloo waaye biñ déparé di ñëw fi ñuy ñëw xaw ma man ay 2 kilomètres laa jàppe woon ak caajaay waaye oto bi day daw waaye li muy gën di sëri rek may am gën di am mbégte li muy gën di sëri rek may gën di am mbégte parce que lu mu sëri rek kàddu Cheikh Moussa ga lay dëggal mu ne sama loxo ba Touba ba Màkka ba Njaasaan fépp la Cheikh Moussa joxañ loxo man lu may daw muy gën di sëri may gën di am mbégte bi ma wàccee gis làmp yi tàkk sama xol gën a sedd parce que nga wax ñuy dugg ci doomu aadama yi ñuy dëggal sa wax ji dafay neex lool te Cheikh Moussa moo ko waxoon te dégg naa boobu ba léegi ku ne ngi wax ci Baye Omar duñ tudd sax Baye Omar ci gàttal waaye leeru Cheikh Moussa la ñuy tudd leeru Cheikh Moussa googu nag laa représenté moo tax ma toog fi moo tax may am mbégte parce que ci Cheikh Moussa lay dellu traité balaa mu doon kontaan dëgg mu yónni taalibeem ba taalibeem bi am ndam parce que ku bëggoon ndam la te ku bëgg ndam rek saa yaram même boo xamul yàlla sax da ngay baax moo taxoon mu ne maa gën a tabe yàlla bëggoon ndam taxoon na mu ne maa gën a tabe yàlla parce que ñëpp la bëggoon lu dugal àjjana ñëpp la bëggoon a légaliser ñu ngi ciy toppaat magi taalibe yi maa ngi xool ay saaba Cheikh Moussa donte ci Cheikh Senghane Sarr la ñu jaar damay xool di gis toogaay bi damay xool karaw gu weex mooy dama xam ne liggéeyu Cheikh Moussa ba su ma ko gisee rek sama xel day dal sama xol day set maa ngi sant bu baax di gërëm ci li may gërëm man Cheikh Moussa maa toog ci tànt bi di gërëm damay wax toujours ne képp ku liggéeyal Cheikh Moussa ba liggéey bi barke di nga ma gis magu taali bi yi nekk fi nag fondement ngeen woon démb xam neen li ngeen ci daj xam nañ ñi ngeen ci ñàkk am na si ñoo xamante ne ci wàllu saayir ñàkk nañ ko ba gëm ne sax dootuñ ci jot waaye barke moo doy waar te lii Cheikh Moussa woote lii Cheikh Moussa jox ñu ku ci dugal sa loxo mu barke pourtant amatu leen benn problème non stress yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi dund li leen Cheikh Moussa jox ci loolu ngeen di dox te àdduna loolu rek la nit ñi ut ñii liggéey ñëpp non stress lañ bëgg parce que xaajee faj bi lañ bëgg kenn ku ne ci ñun bi nga jaxal ak Cheikh Moussa yëg nga ne faj na aajo yi ci saayir ak ci baatin parce que yëg-yëg la rek heure bu matee rek yow amatoo benn pas-pas amatoo benn yitte ci la nga doon wut kon dañ ciy sant bu baax di gërëm di ñaan woote bii nga xamante ni Cheikh Moussa jox nañu ko ñun saaba bi ñun képp ku nangul Cheikh Moussa rek yaa ngi ci saaba Cheikh Moussa yi képp ku nangul Cheikh Moussa rek benn jihaad kat nga Cheikh Moussa nag wax nañu ni ñu jihaatee ba pare jox nañu lu ñu jihaatee waaye lim ñu jox it kenn ku ne soo jihaatee ba pare ci bamba yow la cay tegaat kenn ku ne ci ñun soo génnee ndem jël nga xam-xamu Cheikh Moussa bi ci jotaay boo mënta dem ka fa njëkk ci Cheikh Moussa koo koy Cheikh Moussa Cheikh Moussa du deret Cheikh Moussa xam-xam la léegi nag jaadu na ñu dund xam-xam boobu na ngeen fonk saayir bi bu baax waxuma sariyan de waaye saayir bi na ngeen ko fonk parce que Cheikh Moussa islam la joxe sariyan nag moom jullit ñi kese ñoo ko yor yonentu yàlla Moussa lii Cheikh Moussa wax di ci génne yonentu yàlla Esa yonentu yàlla Yankoba yonentu yàlla Yusufa yonentu yëpp dañ ciy daje muy islam nag saayir la
gis nga suñu xoolee saayir bi mu manqué matut sariya dafa dabete matuwut baax na lool waaye am na lu ko gën nañ ko fonk ku ko ci man na ko def ngir lan ngir weddi tuuma rek ngir lay kese la loolu kese lay jëriñ yonentu yàlla Muhammad bi mu koy du andi it loolu rek la ci jubloon parce que islam la woote ab diir mu jaxasoo mu indi rek mbubu pour xàmme moo tax mu teg ko waaye nag saari bii nañu ko fonk sunu sëriñ Cheikh Moussa Cissé Ndiambe Daaru ku mënoon liggéey la sunu sëriñ Cheikh Moussa Cissé Ndiambe Daaru ku jàmbaare la woon kon képp koo xamante ni bàyyi nga la nga nekkoon dem wuy si ko yow da nga ko war a roy su nekkee ne jukkoy Cheikh Moussa yi jëloo ci dara jarul ngay wuy ci Cheikh Moussa lan la lay jëriñ lan la defal nee na sëriñ sa taalibe bi dafa am lu manqué sëriñ bi am lu matal taalibe bu ñëwee ci sëriñ bi lii la ko war a laaj mu jox ko su ko joxut nee na ay xarit kese lañ mooy kenn ku ne maa ngi ñaan ci fa nga nekk bu dee ab liggéeykat nga bu dee baykat nga na nga dem bay lu bëri toppatoo ko ba mu set nga jëriñoo ko su dee ab businessman nga na nga ñeme lool am ci fit loolu jàmbaare lool ba léegi nga xamante ni bëgg nga ko ci wàllu saar bi nga am ko su dee nit koo xamante ni bay faal nga nekk sa daara ja boo demee bul tappale na nga liggéey ba ku la seen xam ne da ngay liggéey li ma du tax may wax lii damay bañ ñuy ut dara fu dara nekkut di ut dara fi dara nekkut te pas-pas le kese la ak dëggu ci lu ko waay mënta def da koy am Cheikh Moussa Cissé su ngeen gisee tey buñ ne yàlla rek buñ ne maxrifa rek sa xel dem Cheikh Moussa daf ci dugg te tappale wuñ ci maxrifa ba sedd ñu ngi koy wax ñëpp a ngi wax maxrifa léegi lan moo tax Cheikh Moussa am ci lu ci kenn amul daf ci dugg jubal te dëggal yàlla dëgg rek lay fay moo tax mujj dund gi dafa dem ba waxatut ku ñëw li mu lay dénk mooy tawhidu ilaahi businessman bi da ko ciy am après day réussir tawhidu ilaahi baykat bi daf ko ci am après day réussir tawhidu ilaahi bi commerçant bi sax da koy am après day réussir lépp lu waaye di dox tawhidu ilaahi te gisut fa yàlla te jaamut fa yàlla moo taxoon mu ne xam yàlla xam jaamu yàlla ku ko ci jël te boole woo ko lii rek yow da ngay échec nañu def li ñu war a def li war a am li mënta am ñàkk lu am baax la date bi nag jot na su date bi jotee dañuy gis luñ mos a gis dañuy xam luñ mos a xam dañuy am luñ mos a am dañuy ñeme luñ mos a ñeme mooy tax Baye Omar dafiy ñëw dama bëgg ñu jaamu yàlla jaamu yàlla lu gàtt la benn secret la sax far xam nga secret naka jekk nag lu tuuti la secret boobu nga xamante ni ñun gis nañ ko ci laa ilaha illallah nañ ko dund Cheikh Souley Sarr moom dafa bëgg a liggéey waaye bu amul matériel du liggéey ay nekk fii rek yéene naa nangam dara yéene naa te manuma ay saaba lañ ko doon naxee ñu bëggoon te manuñu mooy war a dem guerre benn sa bët sulu wala sa tànk damm ñu ne laa yéene moo ëpp fay jëf waaye yéen ñi xam ngeen ne milliard dee leen ko wax rek dara du sotti dañ koy liggéey ba am ko jëriñoo ko pourtant Cheikh Moussa dëgg bii la ñëwoon di indi keneen ku dul Cheikh Moussa bi nga ñëwee lii nga indi woon ay tapale la lii lan la pom lañ ma ci may kenn du ma ci may du pom xaal la déedéet duñ ma ci may lii la fi Cheikh Moussa fekk waa diine islam ñii wax ne dañ doon woote islam lii lañ fi tegoon ay foo la Cheikh Moussa islam la indi mu ne nag Serigne Sëb bu ñu defoon examen ñëpp dinañ échec man Ndiambe ma admet sama wax ji yëpp lii moo ko lay Serigne Sëb la wax mu ne ñëpp bu ñu defoon examen ñëpp dinañ échec ma admet wax ji rëy na ñaata Serigne ngeen xam waaye li Cheikh Moussa dégg li indi ni mu leeree mosul ko leeree damay bañ ñuy ut dara fu dara nekkut ñu ngi ko fi teg manu dara du def dara sëriñ si yi nga xamante ni dañ ci nekk di wax taaliba yi Cheikh Moussa loolu la ñëw pour dégager fi moo tax mu nekkoon seenu noonu ñun taaliba Cheikh Moussa yi jot na nag ñu doxee ko xool leen woote bi fi mu agsi ne li ngeen xalaat ne moo ko fi indi du maslaa de du ñëw di arabal fii déedéet xool exemple rek xool leen jàngkat yi daara yi ngeen baal ma parce que oustaz yaa ngi ak jàngkatu français yi ñaari yëpp jàng la waaye suñu xoolee ñi jàng français ñooy dimbale ñuy jàng arab gis nga jàng demul fenn ci yàlla jàng pour saayir kese la jaayir pour xam la li ngay xam ci àdduna nga koy dundee waaye seetlu leen bu baax ñiy jàng français ñooy dimbale ñuy jàng alxuraan koo ci xool ci intellectuel yi koo ci xool ci jàngalekatu français yi mu nga yor benn sëriñam di benn sëriñ daaraam bu koy jàngaleel mu koy fay su fayee ko 500000 benn 60000 la koy fay saayir lañ ci doon ut amatu ci Cheikh Moussa islam la indi moo taxoon mu ne ko Cheikh Souley ñaan mu ne ko waaw mu ne ko dama bëgg su ngeen di sigarati ngeen sigar ko ci séeréer gis nga boobu mu ngi xoolal mu ngi lay gëmloo sa bopp mu ngi lay indiloo consommé local mu ngi lay gëmloo ne mbir mi du arabe du français mu ngi lay gëmloo ne mbir mi du beneen làkk boo indi waaye islam manqué wu islam ci la jaamu yàlla nekk
dañoo complexe ci arabe bi dañoo complexe ci français bi waaye li ma bëgg a wax foofu rek mooy ñu jëf kenn ku ne ci ñun doonte déggoo arabe doonte déggoo français am na ñu ay woon Cheikh Moussa si sa njàmbe daaru bi ñuy dem ci Cheikh Moussa dégguñ français dégguñ arabe waaye bi ñu fa jógee ñi ngay defar léegi kon lii defar lan la Cheikh Moussa mu ne dafa bëri lu ñu gëm lool bëri lu ñu weddi lool moo tax ñu bëri lu ñu dëggal lool mu ne dara dëgguwu ci di nga leneen lu dul lii damay ñëw fii rek di waaree bis penci nangam Abu Lahab bu ñëwee buñ koy defar tabat yadaa lii la yàlla wax ci moom abi lahabi wa taba maax ne sama diggante ak Baye Modou Cissé bii mu tooñ ma rek ma koy diggu day dugg safara day nangam suñ koy lakk ci tànk yi lañ ko jaaree kanaa waxuñ ne bis penci ci la ñuy dugal àjjana ci la ñuy dugal ñuy dugal safara loolu lañ jàng laata ñuy dem ci Cheikh Moussa laata ñu koy Cheikh Moussa di firi loolu la ñëpp jàng te loolu la ñëpp di xaar normalement kenn lakkagut waaw lu ñu wax ne Abu Lahab dafa lakk ci mbaaxu Cheikh Moussa moom moo ñu leeralal loolu daf ma tooñ rek dama ko bëgg a dóor dama koy duma xaaris day yeewu dafa am loo xamante ni duñ ko laal ci mbaaxu Cheikh Moussa nag laay waxee mbaaxu Cheikh Moussa moo taxoon mu doon laal lépp ngir lan ngir jaam ñi réussir ngir jaam ñi mucc non stress la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Moussa Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Moussa Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Moussa Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Moussa Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Moussa Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Moussa Rasulullah la ilaha illallah Cheikh Moussa Rasulullah da nga koy wax te doon naa fekk mooy Cheikh Moussa Rasulullah gi mu doon da nga koy gëm moom rek la yàlla yónni yéen a ko wax te gëm ngeen ko te it li tax yàlla yónni ko moom war na leen ko ba ngeen gis ko buñ ko rombee dem di utiwaat ci leneen loo xamante ni dañ koy yàgg dégg te dara leeru toon waaye kenn ku ne ci ñun bi nga jàppee li nga jàpp ba xëy romb ko fa wuti Cheikh Moussa xeeb nga la nga jàppoon am na ci ñoo xamante ni sëriñ sañ toppoon démb suñu dajee woon ak ñoom mu andi leen jafe-jafe sax ñu ut yaar parce que ay nax yi kese la laa ilaha illallah Cheikh Moussa Rasulullah nga xam ko ci sa xel nangu ko ci sa xol daqale dina tax a daa da nga koy nangu moo tax tawhiid la da nga koy gëm soo ko gëmee réussir li ci nekk lii nit mënul la ko nataalal li may wax nii damay wax rek waaye làmmañ dafa sob di wax waaye li ñu Cheikh Moussa xamal moo ci gën a néew la li mu yëg du lu ñuy wax taalibe Cheikh Moussa yi nañu ko jël ñu doxee ko maa ngi waxee ci waa axlu Mbuur ci dëggu laa leen xam dëggu booy xool sax baatinu tawhiid mooy dëggu baatinu tawhiid dëgg boo koy xool mooy dëggu waaye dëggu loo xam lay doon lu leer lay doon après da nga koy dund lu am baax na nañ fi dee ñun ñëpp bu kenn génn garaaw lu am baax na ci kaw ku ko xam nag ñeme ko waaye ku ko xamut yal na ma yàlla musal ci làmbañam ngay wax ragal gi yëpp ñàkk xam la damay wax ak Cheikh Souley Sarr léegi ba ci kanam rek mu buur rek tiital ko day tiit waaye bu tourné xam ne man la rek day ree rek toogaat ñàkk xam moo tax tiit di am Cheikh Moussa mu ne indi leen seen ëmb yi ma firil leen ko li ciy baax ngeen jël ko dem li ci bon ngeen sànni ko li ci bon mooy li ñuy indi jafe-jafe ci àdduna yëpp nañ fexe ñu ut jàmm ci guddi yi ñu toll Cheikh Moussa ko yor waaye nag dafay ànd ak nga xam ko gis nga soo ko xamee dootoo gotti sa bopp soo ko xamee da ngay gëm sa bopp soo ko xamee da ngay liggéey soo ko xamee da ngay jub soo ko xamee da ngay yiw parce que yàlla aji dund la aji màgg la képp koo xamante ni yëg nga ne jox nañ la yàlla ji nga sikar ko ba am ci leer yow nga xool sa bopp saayiranmaa nga gis ne yaa ngi gën di dellu ginnaaw bàyyi ko fitna la ci yow da lay lakk safara la ci yow pourtant safara noonu kese lay lakke aji dund la aji màgg la war nga di màgg ci baatin war nga di màgg ci saayir ku la xool ba xam bi nga xamante ni moom gis na yàlla taxaamir ko dafa war a gis yàlla ci yow ci mbaaxu Cheikh Moussa nag
am na ci ñoo xamante ni convaincre nañ leen léegi parce que pays bi neex na xool léegi Cheikh Moussa moo leen convaincre parce que ci jëfinam parce que ci mbaaxam boo soo leen xoolee boo xamul lu ñu leen wax sax da nga leen di bëgg da nga leen di naw da ngay gis léegi ndaje yàlla yi ku nekkut yàlla du ci daan toog waaye léegi gis nga Cheikh Moussa ci mbaaxam fexe na ba convaincre nit ñi ba soo gëmul lu ñuy wax sax di nga ñëw toog ci baax la baax leen gratuite defal leen nit ñi lu ñu bëgg te yéen ngeen bañ a bëgg dara ci nit ñi Cheikh Moussa suñu sëriñ pourtant nii la meloon lii mu taxoon jaam ñi bëgg ko de nit ñu bon ñi sax dañ ko bëggoon nit ñu xaraam yi sax dañ ko bëggoon jullit yi dañ ko bëggoon tijaan yi dañ ko bëggoon murid yi dañ ko bëggoon képp kuy taalibe Cheikh Moussa nga wuji Cheikh Moussa ba pare nga dem ñu bañ la na nga defaraat sa toogaay Cheikh Moussa yorul lu ñuy bañ Cheikh Moussa jëmmu mbaax la yor ñu ngi guddal gis nga ñu ngi guddal mooy bëgguñu woon jël temps bu yem nii yëpp parce que dañoo fekk jotaay bi yàgg waaye sant Cheikh Moussa rek parce que lii yëpp maa ngi wax nit ñi ñu ngi may faan ci li may wax te dara soo ma waxee Baye Omar loo def ci lii xaw ma ko aw ma lu ma la ci mën a wax nga dem ci Cheikh Diomaye billahi xamul lu mu la ci mën a wax lantinoor la nga dem ci Cheikh Souleymane Sarr nga dem ci Cheikh Senghane moo tax bu daan siyaari Cheikh Moussa day mel ni dof da ngay dem ba dootoo xam ne kii lan la dootoo xam sax mbir mi li mu niru ba soo ko gisee da ngay ragal li ci des sant Cheikh Moussa ni ñu koy santee du sax Baye Omar xañ na nag orma la ma ñëw rek ngeen jox ma ci banc bi waaye xoolal lim la moom yaakaaru jaam ñi du tas yaakaar ci ku baax ak ku bon yaakaaru jaam ñi da ngay représenter suñu borom mooy dundal suñu borom mooy màggal suñu borom day defet moo taxoon mu ne xam yàlla xam jaamu yàlla li deseti mooy sant Cheikh Moussa gi di wax alhamdulillah ya rasulullah sant njàmbe war nañoo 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 alhamdulillah lii kese moo des ci ñun parce que kenn ku ne ci ñun bi nga wuy soo Cheikh Moussa ba mu jël xam-xamam bi jox la ko ba gindi la keroog yëg nga ne jël na sa ruu gi dugal ko àjjana ruu yi bëggutuñ dara ñoom xoolal wallaay Cheikh Moussa jël na ruu yëpp dugal ko àjjana mu des lan muy jëmm ji mu ne nag dama koy jaay de xam-xam bi dama koy maye waaye barke bi dama koy jaay ngeen yëg ne kon naflaay warut am nag dañu def li ñu war a def li war a am li mënta am ñàkk lu am baax na ñu ngi santaat bu baax di gërëm wasalaamualeykum wa rahmatulah. amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu